أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara mbokki ruuxul qudsi di jiital ci nuyoo yi ak ziyaaraat yooyu Seexuna Seex Moustapha Faye ak mboolem ñi nekk ci barab bi di jël nuyoo yi di ko teg ci loxam mu jàllale ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci kippaango bi su ko defee suñuy waxtaan yi fi baaxoo di amal ñuy jéggalu ci semaine bee weesu ci ñàkk ki ñu ko ñàkk joxe ndax am ci ñu nekkoon moo tax dikkaat nañ ci beneen tomb ak beneen waxtaan boo xam ne dafay jëm ci ginnaaw bi ñu waxee ci wàllum sëy ak soññe yi ci lislaam def wax ci passé ak yi ca nekk te ku ne xam ne ni bu ci nekk rek am na safaan ba ñuy waxtaan ci biir sëy waxtaan nañ ci ñàkk a sëy ak toog ne man duma sëy ak yi nga xam ne islam du ko encouragé ñu koy wax at tabattul ak yi ñuy demee ginnaaw tomb yooyu yëpp nag tey dañuy ubbiwaat beneen tomb bi jëm ci wàllum njaaloo àtte yi ci lislaam àtte waaye rawatina it yàq gi nga xam ne mën na ko yàq di ay yàqu-yàqu biir ak ay yàqu-yàqu biti ndax boo ne sëy safaan ba mooy ñàkk sëy boo ne ñàkk sëy safaan ba mun nga ne mooy dëkkee njaaloo boo nekkul ku mën a téye sa bopp léegi nag njaaloo moomu nag nga xam ne tey daanaka woyofal nañ ko lool ci jamono nga xam ne sax ndeysaan léeg-léeg da ngay posé wu question est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel ci conséquences yi nga xam ne moo ci nekk te mu bëri ay façon ndax cër bu nekk am na ci foo xam ne tey bu fa tàbbee rek yaa ngi jaaloo ci cër woowu waaye bi ci gën a ràññeeku nag mooy bu mag bi nga xam ne mooy waral xadd waral jald waral raj mooy bi nga xam ne léeg-léeg dina waral ñu dóor la yat léeg-léeg mu waral ñu raj mu la léeg-léeg raj mu gi mën nga cee jëlee ñàkk sa bakkan ak yeneen atte yi nga xam ne aju na ci ñaar yi daal mooy ci gën a siiw tey nag balaa ñoo dugg ci atte yeeg ya ñuy demee dañuy njëkk a wax ci xawaatir yi nga xam ne moo ci nekk conséquences yi nga xam ne moo ci nekk ndax njaaloo mbokk yi dafa bëri ay conséquences yi ci nekk comme ni ma ko waxee am na ci yoo xam ne yu biir la am na ci yoo xam ne yu biti la am na ci yoo xam ne kenn ki doon njaaloo moom la concerné waaye am na ci yoo xam ne nag day laal di laal ba laal famille bi léeg-léeg muy rogalaat di rogalaat ba laal société bi bu demee nag ba àgg foofu ba laal société bi ba nga xam ne yàqu-yàqu yi yematul sax ci jëmmi ki ko def dong su boobaa day laaj ñu def taxaw seetlu xool bu baax li nga xam ne mooy njaaloo leeralal nit ñi yàq-yàq yi nga xam ne moo ci nekk su ko defee l'islam am na ay àtte yim ci tëral waaye comme ni ma ko waxee balaa ñoo dugg ci àtte yi l'islam dafa woote ci wàllum sëy bokk na ci li gën a tax mu woote ci bunt boobu mooy fekk nit ñi ak njaaloo waaw wala taqrabu zina ak wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan ak yi ñu demee yëpp bu ñu koy wax mooy nañuy moytu njaaloo nañuy moytu jëf yi nga xam ne ay jëfu mbóosóor la ak ay waxi mbóosóor l'islam daf koy tere du ko encouragé te boo xoolee l'islam lu tax mu soññ ci wàllum sëy bokk na ci fekk bunt boobu noonu comme ni ma ko waxee ndax bunt boobu da di bunt boo xam ne buñ ko bàyyee mu ubbeeku lu baree dina yàqu ay yàqu-yàqu biir ak ay yàqu-yàqu biti yoo xam ne ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg nañ yëg ni mu ngi am te baaxul ci ñi koy def baaxul ca ñañ nekkal moo tax lu jara moytuloo suñ borom subhanahu wa taala dafa ci alquran wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila nee na bu leen jege waxul sax bu leen njaaloo waaye lépp luy xeet ak njaaloo wax naa la ko sànq cër bu ci nekk am na façon njaaloo bi muy njaaloo ba mu àgg ci cër boobu nga xam ne moom lañ ko gën a miinee muy wàllum awra yi ñu demee léegi nag suñ borom ba muy wax dafa généraliser ne buñ ko jege buñ jege zina ndax lan mu ne innahu kaana fahishatan wa saa sabila suratul isra mu ne dafa nekk ñaawteef ba noppi nekk yoon wu bon boo xam ne kenn waru koo jege waxuma sax def ko waxul bu leen ko def de waaye lay tax nga jege ko asbaab yi sabab yi nga xam ne mooy moo la ciy poussé moom la njëkk a dàkkal moom la la njëkk a tere moo tax mu ne bu leen ko jege kon nag lu ñu la teree nga jege ko boo ko defee daanaka jéggi nga dayo def nga at taxaddi dafa mel ni sax da ngaa défier yàlla ndax da laa tere woon nga def ko
njaaloo dafay jur maanaam dañuy wax ci yi nga xam ne moom mooy yu général yi nga xam ne dafay laal société bi du laal sax jëm ni kii njaaloo doom waaye dañuy wax yi nga xam ne dafay laal société bi bu ci njëkk dafa am lu muy yàq ci wàllum jëmm doomu aadama bi maanaam daf koy jural ay xeet feebar yoo xam ne ci ki nga xam ne dafa dëkkee di njaaloo ci cër woowu nga xam ne moom mooy cër yi nga xam ne moom la ñuy séyee dafay jur ay feebar li annahu sababun mubashirun fi intishaari al amraad al xatira dafay jur ay feebar yoo xam ne taftiku bil abdaan wa tantaqilu bil waraasa min al aba ila al abna wa abna il abna maanaam feebar yoo xam ne dootul yemat ci ki ko def waaye léeg-léeg mun na rogalaat ci donnante ci naka min al aba mu jóge ci bàyyi jëm ci doom yi mu jóge ci doom yi jëm ci doomi doom mooy sët yi ak yi ñu demee lii fi mu ne ni gis nga yamatul ci jëmmi ki doon njaaloo dong waaye dafa dem ba rogalaat ci ay doomam ci ay sëtam feebar boobu mun na continuer yooyu ñu koy wàllante di ko wàllante te loolu yaakaar naa feebar bi ñuy wax sida nga xam ne siiw na lool doy na ci misaal donte ni ñii bañ jox wax yi ñu ngi ci dëkk arab yi jublu ci yeneen façon feebar ay sayalaan al qarxa ay feebar yoo xam ne léeg-léeg sax ay góom lay doon ndax da ci am ñoo xam ne seeni kii àndut saa bu ñu defee da ci am feebar yoo xam ne mënuñ ko wàllante ci beneen anam bu dul ci buntu woowu noonu léegi nag feebar yooyu dafa am ci ñoo xam ne amoon na ci ñoom ci yenn dëkk yi rawatina ci côté Hijaaz ak yi ñu demee léegi nag mu ne feebar yooyu dañ koy jëlee ci bàyyi jox ko doom yi jox ko sët yi jox ko seeni sët ñoom tamit léegi nag seeni sët yooyu mën nañoo tas doom yi mën nañoo tas dem ci beneen famille dem ci beneen askan dem ci beneen société dem ci beneen monde wàll leen feebar boobu léegi dèjà lii rek benn conséquence la boo xam ne war na mën a tax ñu moytu buntu woowu noonu beneen bi dafa bokk ci asbaabu jarimatil qatl maanaam dafa bokk ci sabab yi nga xam ne ñooy waral xeex ak rayante njaaloo lu tax mu wax loolu ndax lii nga xam ne moom la ñuy wax xayra tabiatun fil insaan xayra tabia la boo xam ne ci nit la nekk muy fiiraange la moo tax mu ne njaaloo day waral xeexoo ak rayante mooy nit ki bu dee góor ak jigéen amu ci kenn ku ci gërëmu sa soxna di njaaloo moo tax loo ci gis bu jigéen bettee jëkkëram di njaaloo wala mu xam ko comme la fois passée cas bi ñu am ca Tëngéej nga xam ne dafa soupçonné rek jëkkër ji mu ngi doxaan fekku ko sax ak jigéen waaye daf ko soupçonné rek daanaka mu am lu mu ko sotti ba jëkkër ji jaaree fa ñàkk bakkanam léegi imagine koo xam ne nag dafa bett jabaram ak beneen góor wala jigéen bu bett jëkkëram ak beneen jigéen léegi gis nga li mu wax nii mooy dafay waral rayante dafay waral ay xeexoo maanaam bu ci bakkan rotut gaañante dina ci am kon buntu la woo xam ne dafay ubbi bunti xeexoo njaaloo buntu la woo xam ne boo leen ko tijjee ginnaaw feebar yi yooyu dina indi lii nga xam ne mooy rayante ak xeexoo ci seen biir moo tax ñu war koo moytu bokk na ci njaaloo yi muy def mooy yufsidu nizaamal bayt wala sax nga ne nizaamul usra bu la neexee njaaloo dafay yàq organisation kër njaaloo dafay yàq organisation kër dafay yàq organisation famille lan moo tax muy yàq organisation kër lan moo tax muy yàq organisation famille ndax dafay waral dog alaaka di nga xam ne moo nekkoon diggante ñaari way sëy yi léeg-léeg am na ñoo xam ne bés bu ñu découvrir ni seeni jabar wala seeni jëkkër dañuy njaaloo seen sëy mun na fa jaaree yàqu beneen bi wa yuarridu al awlaad li suui tarbiya mimma yatasabab am maanaam dafay waral tamit xale yi dootuñu am éducation bu baax maanaam tarbiya bu baax dootuñ ko am te lu koy sabab mooy njaaloo léeg-léeg di nga am doom nga bàyyi ko sa kër nga dem sëyi feneen bu dee yow ko jigéen ki yar wa nga bëgg moom am ko du ko am ca fa nga ko bàyyi léeg-léeg it ngay am doom yóbbu ko fa nga war a sëyee sa borom kër du ko supporté wala bu ko supporté na nga ko war a téye di ko téye noonu ak yeneen yoo xam ne laxasu na ci
léegi su ko defee dèjà xale bi moom demandé wul dara ci mbir mi waaye yéen a ngi koy jural loraange koo xam ne fi mu ne nii jëmmi njaaloo moo ko indi. noonu la it la amee ci ku góor ki bu amoon ay doomu njaaloo wala doomu njaaloo mën na am jabar ju ko du supporté mën na ko bàyyi seen kër du mel na mu war a mel ak yi ñuy demee léegi yooyu ay xeetu problème la yoo xam ne fi mu ne nii mu ngi laal koo xam ne sax daanaka jotewu ci dara yoonam new ci comme niñ ko mën a waxee. bokk na ci tamit day xatal aw askan rawatina ci wàllum càllale moom la ñuy wax dayaa un nasab maanaam benn nan lay xatalee askan mooy léeg-léeg di nga sëy ak nit waaye fekk amoon nga doomu njaaloo wala mu amoon na doomu njaaloo doom jooju noonu ñëw jux ci famille bi ndax la ndeyam dafa sëy si ci famille bi wala baayam moo ko boole ci famille bi ci ñi nga xam ne ñoom la takk su ko defee doom jooju doom yi nga xam ne ñoo juddoo ci sëy cër wa ñuy am du ko am benn ñaareel bi ñu ngi koy xoolee bëtu ñàkk a judd ci yoon ñaar ñetteel bi nga xam ne moo ci gën a garaaw mooy bu ñu demee ba toll ci miraas du am te pourtant baay bi moo ko jur kooku ay xeetu problème la yoo xam ne day njaaloo moo koy waral te day juddoo ci biir famille yi. beneen bi njaaloo mën na indi beneen fawda ban fawda mooy njaaloo dina waral tamit bu miiraas jotee ñuy jox doom joo xam ne ka mu nar a donn juru ko moo xam ci côté ndey la moo xam ci côté baay la rawatina ci côté baay te loolu da nga koy gis léeg-léeg borom kër dina fi bàyyi alal ji bëri wane ginnaaw wala ak lu mën a toll ci alal mu bàyyi jabar ji yor ay doom yoo xam ne xamee wuñu woon jabar ji beneen jëkkër ku dul jëkkëram ji ndekete moom ci biir li muy ànd ak waa ji yëpp mu ngi jur ay doom yoo xam ne waa ji juru leen moo tax mu ne day waral tamlikul amwaal li xayri arbaabiha inda tawaarus léegi nag bu miraas ga jotee dañuy jàpp ne diw kat comme que kii la nekkaloon te xam nga sharia moom boo nekkee ci néeg buum di sëy doom ju judd waxoon nañ ko ci suñu biir waxtaan be dañ koy aj ci baay bi su ko baay bi nangoo santam lañ koy jox. léegi imagine yow soxna si nga dëng gu toll ni di sëkk beneen góor ba am ak moom ay doom te doom yooyu noonu leeraloo ni sa borom kër juru leen bés ñëw sa borom kër bàyyeekoo fi ñuy jël mbooleem liy miiras geeg yooyu teg ko ci loxo xale yooyu ak sa loxo ndax lan jàpp nañ ni ko góor ki moo leen jur kon dèjà alal ji wëlbati nañ ko teg ko ci loxo yi nga xam ne xamuñu ko lan moo ko waral njaaloo moo ko waral gis nga njaaloo moo ko waral léegi nag noonu la njaaloo yi di waralee wayjur rawatina wayjur wu góor di doomoo ak di joxe santam ci doom joo xam ne juru ko yooyu tamit lu ñu war a moytu la te njaaloo mooy sabab bi nga xam ne moo koy waral njaaloo nag alaaka la koo xam ne mu aqita la maanaam dañ koo waxtool dañ koo sàkkal waxtu maanaam nekkul luy continuer déjà loolu rek tamit problème la mooy yaa ngi tàmmal sa bopp loo xam ne du wéy ndax léeg-léeg di nga njaaloo ak kii ak diir nga bàyyi ko nekk di njaaloo ak keneen léeg-léeg nga njaaloo ak kooku ak diir nga bàyyi ko continuer di njaaloo ak keneen nekkul loo xam ne luy wéy la te bépp mbir xanaa xamoo sëy boo xam ne comme ni ñu koy waxee dugg ci sëy génnaat loolu rek dafay jur ay fawda ay iskaaliyaat rawatina nag njaaloo kele loolu tamit noonu la mën a juree ay fawda ak ay iskaaliyaat maanaam ay problème moo tax lu ñu war a moytu la et beneen bi tamit mooy amul mujj gu rafet te loolu bu ñuy ñëw ci conséquences yi nga xam ne c'est personnel dinañ ko ci leeral amul mujj gu rafet moom njaaloo bépp njaalookat xoolal bu baax ak dundam bu tuubu del ci ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala lawla suñu borom subhanahu wa taala dimbali ko mujj gu ñaaw moom lay am loolu it bokk na ci li war a mën a tax ñu moytu buntu boobu beneen bi nga xam ne njaaloo moo koy waral ñu ngi jégalu ci biir bi beneen bi nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne njaaloo moo koy waral wala bokk na ci yi nga xam ne moo war a mën a tax ñu moytu njaaloo
mooy amaliyatun xayawaaniyatun baxta maanaam jëfi mala dëgg la jëfi mala dëgg la bu ñu waxee la moo tax ñu ne jëfi mala la mooy mala yi ñoom lañ boyal ku la neex boo ko gisee sëy ak moom te dara du la ci fekk ndax ñoom togguñu leen jëf te pourtant sax ci biir mala yi am na ci mala yoo xam ne rawatina lu ci mel ni fas déglu naa benn waaye di ci def ay leeral ne fas dafa yéeme am na ci fas yoo xam ne du ñu tegu seeni waajur am na ci fas yoo xam ne duñ ko def imaginel nag buñ demee ba mala sax mooy moytu loolu waxuma la ak doomu aadama waaye ala kulli xaal liñ la ci bëgg a tënkal rek mooy yow yaa gën mala kon buñ booy jëf-jëf yoo xam ne mala lañ koy askanale kon yow jamono jooju génn nga ci daaira nit ñi bokkatoo ci daaira nit ñi moo tax lu ñu war a moytu njaaloo it dafay waral ay nooneel ci suñu biir sànq wax naa ni dafay waral nit ki rey bakkan wala mu jur xeex te xam nga ni tuurante deret wala xeexoo fu mu am rek nooneel dafay am waaye am na beneen nooneel goo xam ne nooneel la goo xam ne ku nekk da nga koy jàppal sa morom ci sa xol te lan moo ko waral mooy njaalo bi nga xam ne xam nga ko ni sa waay ji mu ngi koy def wala sa borom kër mu ngi koy def wala sa soxna mu ngi koy def léegi boo leen demee ba sëy amatul seen diggante sax nooneel gi dafay des lan moo tax anam bi nga xam ne moom la sëy bi tase anam wu ñaaw a ñaaw la mooy anamu njaaloo la kon nekkul lu baax xeetu nooneel yooyu nag day juddu te dara du ko waral te du juddoo ci lenn lu dul ci njaaloo bokk na ci njaaloo problème yi muy indiwaat ak fawda iskaliyaat yi muy indiwaat ba tey mooy buñ ko yombalee day encourager lii nga xam ne mooy ak célibataire maanaam ñàkk moom lay arabi naan wazoba maanaam ñàkk am soxna ci ku góor wala ko jigéen ñàkk am borom kër bés buñ demee ba jël njaaloo yombal ko woyofal ko ci anam boo xam ne daanaka dañ ko dem ba defatuñ ko muy dara nga xam ne nit ki day njaaloo sax ñëw di ko nettali wala di filmer boppam wala di maanaam ñu dem ba mel ni ñu ko def benn mbir moo xam ne dañ ko woyofal su boobaa day yombal lii nga xam ne mooy célibataire te islam moom du encourager loolu waaye day waral ay warante njaaloo day jur ay warante ak ay naxante ci ab société buñ ko yombalee warante ak naxante moo ci am ndax toujours ci ñi nga xam ne ñoom nga dëkk ak ñoom di njaaloo ak ñoom ñoom nga dëkkee di njaaloo ak ñoom chaque instant confiance bi war a am dëgg-dëgg seen biir du am ndax lan déjà li ngeen di def rek jëmmi war la jëmmi warante la muy njaaloo yow mi koy def ak ki nga koy defandoo lépp xam ngeen ni lii ngeen di def nekkul lu baax ba pare lii wane ni sax nekkul lu baax mooy boo leen koy def doo leen bëgg ku leen ko xam ku ko xam moo tax mu doon jur ay fawda bu nit ki amee doom mu leer ko ni doom di juddowul ci yoon lu muy njëkk a def mooy fexe nëbb ëmb bi wala mu yàq ëmb wala bu doom di juddoo mu jëm koo rey gis na loolu beneen jarima la maanaam beneen crime la encore boo xam ne njaaloo moo koy waral buñ koy def dañuy lakkatu bañ ñu gis leen ndax xam nañu ñaar ñi sëy doxul seen diggante kon bu ñu leen fekkee ñuy sëy loolu gàcce bu rëy la si ñoom léegi gis nga nëbbatu googu ak làkkatu googu noonu lépp ñàkk nekk ci lu jub la waaye imaginel ki takk soxnaam ci farata Yàlla sunna si Muhammad bu soxna si ëmbee ëmb gi tiitar lay doon sant yàlla lay doon du kon du nëbbatu bu ñuy ngénte amul lu ñu cay mës-mësal lépp dañ koy def saraaxatan mu leer ñëpp di gis waaye ku ko amee ci beneen anam woo xam ne nekkul ci anam bi nga xam ne moom la ko war a amee da ngay gis day nëbb geeg yee day am léegi nag xeetu nëbbante googu nu mu amee ci zahir bi noonu la amee ci baatin bi ndax warante la moo tax muy jur ay warante diggante ñu koy def moo tax nga léeg-léeg nga dégg ci ñi nga xam ne tey ñooy faral ñoom la ñu naan ñooy jaay seen bopp ak yi ñu demee léeg-léeg nga ciy dégg ay problème diw dafa sàkku diw wala dafa tëddee diw te fayu ko diw lii lañu waxante woon ak lii problème yooyu noonu lan moo tax warante la jëmmi li ñuy def rek jëmmi war la moo tax warante yombu leen lool yàlla na suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci buntu woowu noonu ba tey njaaloo dafa
dafa bokk ci li nga xam ne dafay delloo maanaam dafay delloo aw askan wala aw xeet da leen di delloo ci ñàkk a fonk ay jikko yu baax. nan la leen di delloowee ci ñàkk fonk ay jikko yu baax mooy dañuy jël jëf ji gën a rëy maanaam xam nga njaaloo déjà lu penalty bu rëy la lu ñaaw la léegi nag buñ ko oyofalee yombal ko dafay dem ba comme que lu bon lañ jël oyofal ko yombal ko léegi nag leneen luñ mën a defar ci xeetu jikko bu ñaaw mënees na koo oyofal. gis nga léegi noonu la ñuy toppee di dellu nu ko alquran waxee summa radadnaa asfala saafiliin dañuy dem ba gën a sax suufe yi ci ay jikko mooy lan dañoo jëloon loo xam ne suñu borom dafa ne bu ñu ko jege ñun ñu jël ko kii ko yombal ko oyofal ko ba léegi bépp jikko bu ñaaw rek mën nañ ko def garaawul léegi dafay delloo ab société buñ ko maanaam ab société bu ko sàgganee ñu mel ne ñu ko légaliser léegi dafay dem ba société boobu dootuñu amati jëf ju ñaaw ci ñoom. loo def rek ñu mës-mësal ndax lan jëf ji gën a rëy te gën a bon te gën a ñaaw moom lañ oyofal comme que oyofal nañ ko nag lépp loo xam ne lu ñaaw la lu salte la woyofal ko du dara si ñoom ndax woyofal lañ njaaloo moo tax ma ne dafay delloo ab société ci ay jikko yu bon ak ay jikko yu ñaaw moom njaaloo ndax boo ko oyofalee rek leneen loo oyofal ci wàllum ibaadaat ci wàllum muamalaat ci ay jikko yu suufee ci wàllu nekkin day yomb ci yow pour nga oyofal mbir yooyu du doon dara ndax lan lii gën a ñaaw moom nga oyofal moom nga sàggane. moo tax bokk na ci yi nga xam ne moom la njaaloo di def mooy dafay buñ ko boyalee ci ak société mu mel ni du dara dafay delloo nit ñi ci ay jikko yu suufee te loolu yaakaar naa dëkk yi nga xam ne defuñ ko muy dara ku dawal say bët di nga gis lii nga xam ne moom la ñuy wax. moo tax yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala musal. mbokk yi ginnaaw yi nga xam ne moom lañ wax nga xam ne dafay laal mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci société bi nga xam ne ñoom ñoo oyofal njaaloo di ci am yoo xam ne nag aji njaaloo ji moom rek lay dal moom la concerné. bu ci jiitu mooy njaaloo dafay dog wërsëg benn. ñaareel bi ci bàkkaar yi gën a rëy as-sab'ul mubiqaat yeneen bi nee na nañ moytu juróom-ñaar yoo xam ne dañuy alke ci la bokk moom njaaloo ba mu koy liggéey kon dèjà ki koy def moom mu ngi xuus ci géeju xalkaande. ñetteel bi njaaloo dafay dog wërsëg képp koo xam ne da ngay njaaloo mën ngaa am wërsëg lool wërsëg nag daf bëri ay façon am na wërsëg boo xam ne ay niyatan la maanaam wërsëg ab zaat la daal jëmm la lu ñuy laal la ni di ko gis am na wërsëg boo xam ne nag du lu ñuy gis njaaloo nag day dog wërsëg. nit ñi nag boo waxee wërsëg rek automatiquement seen xel ci li muy daw mooy ci wàllum koom nu muy dogee wërsëgu saayir yooyu noonu lay dogee wërsëgu baatini. njaaloo dafay lëndëmal ak xol digganteem ak boromam day tax dootoo sawar ci jaamu yàlla. imaginer xoolal bu baax rek njaalookat dëgg benn façon sellal gi du ko yomb daf koy jafe lool. lan moo tax njaaloo gi dafa am benn partie nuraaniya bu mu commencé mëdd ci moom zulmaaniya gi di gën a bëri di gën a feeñ. moo tax njaaloo dafay bokk ci yi nga xam ne dañuy waral yooyu maanaam boo ko woyofalee nga koy def ci anam woo xam ne daanaka doo ci fekk doo sentir ni sax yaa ngi koy def di nga dem ba def lu bon moo lay gën a yomb fuuf nga def lu baax. loolu njaaloo da koy waral yàlla na suñu borom subhanahu wa taala musal. njaaloo it dafay waral béen ci safara maanaam buñ ne béen ni ko mën a misaalee ci mooy sax maanaam dafay waral nit ki bu duggoon ci biir sawara xam nga am na ñoo xam ne mën na suñu faa dugg suñu borom génnee leen waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy njaaloo seen béenu waaye ci safara day faral di yomb ndax buntu la woo xam ne dafay ubbi loolu noonu. bokk na ci yi nga xam ne ba léegi dafay dal ki nga xam ne mooy aji njaalookat bi mooy mujjug dundam la muy tële ci ay wàllum cëram ak ci yu gën a bari ci dundam mooy ëpp fuuf ya muy mën. xam nga mag moom dèjà boo magalee rek am na loo commencé tële waaye boo ci boolee nga nekkoon ab fookat wala ab caaxaankat loo gën a magal di gën a tële
di gën a tële ci anam yëpp ci wàllum sëy ci wàllum dox ci wàllum wax ci wàllum lekk ci wàllum naan maanaam bàkkaar bi dafa mel ni luy wañaar say cër luy lem say cër di ko delloo ginnaaw loolu njaaloo daf koy waral njaaloo dafay waral doo am istijaaba doo ñaan yàlla lu yàlla di nangu yàlla nañ ci yàlla musal njaaloo kat piir yàlla du nangu ñaan moo tax day ñaan ba dee ñaan ba sonn waaye dara ñaanam du nuñ koy waxee bu ñaanee du romb néega yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi xam naa ñu ngi xaw a xaabaabal ci wàllum waxtu sax waaye conséquences yi nekk ci njaaloo waxuma la sax li ci shariatul islam yi indi nga xam ne moom lañ doon jéem a tënk waaye buñ delloo rek ci ni ñuy dundee dañ gis ni ay conséquences yu bari la yoo xam ne mën nañ ko traité suñu bopp yàlla nañ ci yàlla musal moo tax bunt bi ku ko mën a moytu rek na nga ko moytu bunt bi nga xam ne moom mooy buntu njaaloo li ci mat a leeral it mooy léeg-léeg boo nekkee ndaw di njaaloo suñu borom mën na la baaxee kàttan lu nga koy defee lu garaaw nag li ñuy wax nii léeg-léeg nga gis ku nekk ci sëy sax di sëy njaalookat bi ëpp ko kàttan ci wàllum sëy loolu nag bul yaakaar ne dafa nekk benn mbir moo xam ne c'est normal déedéet iblis moo ciy laxas seytaan moo koy def gis nga moo tax léeg-léeg nit ki day génn bu demee ci corom moo nga xam ne moom lay jaalool mu mën fa lu bari dëgër fa lool bu delloo ci këram du mën dara ci soxna si nga xam ne moom moo ko lew du ko mënal dara lan mooy waral loolu mooy jamono yi muy sëy ak soxna si nga xam ne du soxnaam jamono jooju iblis mooy ànd ak moom iblis moo koy rof doole loolu suñu borom subhanahu wa taala da koy dogal léegi nag iblis da lay dimbali buntu boo nga xam ne mooy buntu njaaloo daf la ci ubbil benn daf la ci defal benn tawfiix boo xam ne yow boo ragalul yàlla si da nga yaakaar ne ci li nga nekk yàlla daf ci ànd ak yow moo tax mu may la kàttan wu toll nii nga war koo mën a def fekk déedéet iblis mooy ànd ak yow ci sa caaxaan gi moo tax boo delloo ci fi nga xam ne fa ngay jaamoo yàlla moom mu rocc ak kàttanam rocc ak dooleem ba pare sax boo moytu mu tayal lool xam nga benn saxaaba dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko ndax kenn ci ñun bu dëkkalee soxnaam sëy ak moom dina am tiyaaba ndax yàlla dina ko bindal tiyaaba sëy maanaam ndax sëy nit war na ci mën a jëlee tiyaaba daal ci gàttal yonent bi ne ko ndax boo bàyyi woon sa soxna nga dem sëy ak keneen di nga am bàkkaar mu ne ko aha kay yonent bi ne ko kon nag boo dëkkalee soxna nga sëy ak moom da ngay am tiyaaba gis nga léegi nag iblis moom day bàyyi ba nga dem di jaaloo mu roof la kattan ak doole boo xam ne maara day taale moo tax souvent njaalookat yi ñu ci ëpp am na si nag ñoo xam ne moom njaaloo dina leen yóbbee ñu tële sax waaye ci jamono yi ñu koy def ci anam woowu noonu foofu moom da leen di yomb lool doole ge kattan gi da leen di yomb ndax lan jamono jooju du ñoom dong iblis da leen roof ngelawam roof leen kattanam waaye bés bu ñu delloo ci lu baax li nag ci la ñuy xam conséquence lañ doon def ci la ñuy xam ne ndeke ñoom ci danger bu métti lañ nekkoon loolu ñu bëri war nañ cee mën a bàyyi xel jaalookat dëgg dina am kattanum jaaloo waaye du am kattanum jaamu yàlla ci soxnaam wala ci lu ko lew loolu it lu mat a moytu la mbokk yi kon xam naa fii la ñuy tënk waxtaan bi incha allah léegi nag tomb yi di ñëw incha allah ñu waxtaanee ci lan mooy atteem ak naka lañ koy attee ak it ñi nga xam ne ñu ngi dund ci réew yi nga xam ne islam daw fa nekkul islam dañuy atte woo bu ñu bëggee mucc ci loolu naka lañ koy naka nag bu leen dalee ñu bëgg cee mucc bëgg a tuub ndax buntu tuub boobu ci côté njaaloo tëjewut naka la ñuy tuubee ak ya ca aju muy wàllum sixaaq wàllum liwaat muy wàllum homosexualité muy wàllum lesbienne yooyu yëpp am na ay at yi ci islam def xam naa bu ñu ko mayee incha allah bu ñu ko waxtu wi ak temps bi mayee ci waxtaan wi di ñëw buñ ci mënee dugg ñu dugg ci leeral at yooyu nga xam ne moom moo ci aju ndax léeg-léeg it ni nga koy déggee ci rajo ak télé yi day xaw a doy waar ndax maanaam masala yi la ca aju dëgg-dëgg ci wàllum leeral day xaw a des mbirum média nag moo demee noonu moo ñu dal nii ci whatsapp yeeg yi ñuy demee li nga bëgg a wax dëgg-dëgg doo ko ci mën a wax waaye lépp luñ mën ci résumé ko ak tënk ko rek dinañ ko def bu soobee suñu borom lii daal war na mën a tax ni moytu buntu boobu nga xam ne mooy njaaloo rawatina ci cër boobu nga xam ne moo ci gën a fës gën cee ràññeeku yeneen njaaloo yi nag moom muy njaaloo bu bët njaaloo bu loxo yooyu ak yi ñu demee ba ci xol ak xel waaye yooyu suñu borom du ci toppul kenn dara muy xol ak xel waaye bët nag ak loxo yooyu am na xadd bu ñu ko ci indil tey lu jar a moytu la waaye bi ci gën a rëy nag mooy cër woowu nga xam ne moom lañ koy askanale kon nañ moytu bu baax buntu woowu di wax ni lu jub ci waxtaan wi ci yàlla la lu ci dëng ci ki doon wax la in uridu illa al-islaah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah ba beneen yoon incha allah